bu ñu jógee fii dañoo dem Farma fekk ko fii kër Ountou Faye. May waxtaan ak moom, ba ñuy waxtaan am na yu bari yu ma ko wax ñu tëral fële lépp. Mu ne ma léegi lan moo ci gën a ñor, ma ne ko kilim bii, kilim bi dafay paan. Andi kii ko. Du taal daa nag. Mu ne ma dégg naa ko. Andi léegi la ma wax daam benn ne ko ànd sëriñ. Mu ne ko mu ngi foofu mu woo ma ne ma ñëwal. Ma ne ko bala ñu dem fenn nañ ànd ba ci bàyyam bi ba mu teg ko bët ñaan yi ma doon ko yóbbu ci daam jox. Kon bi ñu yàlla xëyee ci lii. Jërëgën jëf. Jërëgën jëf. Fii mu nekk lii ngeen def. Ñu ne xëy yàlla. Ak itam lii ci la bokk. Waaw. Ku ne seen saa xasul moo fi. Ak itam dund dem Fatou. Nit ki Fatou nag da koy sere ba tax mu mën a bañ def dara bu sant yàlla bu baax a baax. Ah dañoo jug nag ci ndigalul Serigne Amady Niang imaam kër Cheikh Ibrahima Fall di doomi soxna Rakhaya Fall. Ñun commission bi nga xam ne ñoo yore liggéeyu barab yi ah ñu nekk ci nag am ndigal yu ñu sant ñu fas ko yéene def. Muy lu jëm ci wàllu ay sàngkat ñu ngi ciy dox ak lu jëm ci wàllu gardiennage pour garder armée yi. Barab bi tamit mu jullikaay bi dañ ko yokkoon 4 mètres mais kàdd gi moo tax xale dañuy sànni ay xeer ci kaw ba seng yi bënn. Serigne Amady jox ñu ndigal pour ñu kuule ko kuulaas boobu nag ñu ngi ciy woo mboolem taalibe yëpp. Li ki des li ñu gënoon nekk suñu priorité mooy problème morgue bi problème kilim. Am nañ fi kilim mais kilim bi fi nekk dafa faible daanaka doxul bu baax. Ah démb nag ma ciy waxtaan ak samay jarbaat ku mel ne Cheikh Kane ma waxtaan ceeg moom démb mu ne ma baax na dégg naa ko jël numéro daam benn ki nga xam ne mooy trésorier bi ñu ko jëlee bi ñu ñëwee tey mu woo ma ne ma foo ne ma ne ko maa ngi mënu ma ñëwal fekk mu penc ma ma dem fekk ci penc ma mu ne ma li nga doon bëggoon de mi ngi nii tàmbalee gon naa ko. Ma it comme saxaar du wàcc Ibrahima ma ne ko nañu ba ca Baye Amady Niang mi imaam mu ne ba kër Baye Amady toog jëbbal ko Baye Amady Baye Amady teg ko bët ma door ko indi kër daam benn daal. Ñii ñoo ànd ak Cheikh ñoo ko war a monté si technicien yeeg ñëpp ñëw nañu. Ñu leen koy leeral dina xamal ne Baye Amady nee na bu mu yem fii barab yi lépp lu ci waay def waccoo ko. Lu ci waay def sa bopp nga ko defal ndax armée Cheikh Ibra Cheikh Ibra ko rëdd defar ko ay doomam ne fa. Kon ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Rafal képp ku ci def saw ñàkk yàlla na sama borom yokk ba nga yëg ko. Waaw muy kàddu yu yomb sax ndax Cheikh doom la di sunu jarbaat maa ngi ni jaayam mënul ànd muy raas jaayam di sama jigéen. Mais lu baax lii muy def c' est pas la première fois mu def ko fii ci armée bi njëkkewul fii ci kër Cheikh la ko njëkke njëkke ko ci bokkam njëkke ko ci xaritam njëkke ko ci njaarim gépp ku xam Cheikh Diop xam nga ko ci social ñun ci loolu lañ ko xam social lépp lu am bokk na ko doomu adama yi ndax lii lu ñu bett la ndax démb dama ko fekk fee ci kër Ountou Faye ba ma waxee par dana ma tonton mu naa mën waa baax na du ma leen a waaw du ma leen a dee. Ki nga xamante ne da nga koo wax mooy la du ne du ma ne la waaw du ma ne la xëy rek wolal ne yaa ma tax a dem Dakar tey wuti kilim bi ñëw indi ko ndax barab yi wërta ñàkk kilim kooku lañ koy bàyyi yàlla. Cheikh li muy def ci lu baax yàlla xam na ko te kuy am lu baax yàlla la ko ëppale yàlla mi yor lu baax te man ko yàlla leen jàppale yéen ñi ma àndal ñëpp ba defal leen lu fonko seen njort. Li ngeen bëgg ci njaareem yéene ko ci njaareem yàlla leen seero jàppale ba ngeen àggale ko ci barki maam Cheikh Ibrahima.